asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum lii ngeen di gis nii mooy ruy bi kii daal xale bu jigéen bu koy jël di ruy doo amuj kii daal mooy tee amuj da ngay dem si sëriñ naan ko ñaawal maag takkal ma jaru ko jëlal lii rek ngi nii mélange baa ngi nii kii daal si kàttanu yàlla ku ko jël fa ñu lay bàyyi de ñooñu yëngalub sëy daal dañ la bàyyi sëb sëy foofu xam xale lii moom yëngalub sëy rek lañ gaaw da ngay ne sa aafiya ñu ñëw ne ay ca pour bañ loolu nag wutal kii di ko ruy di naan mbir maa ngi nii kii mooy la bouillie de mil au fenugrec mooy ruy bi di tee amuj kon nag mi ngi nii danga ko kenn nett jafewul woote leen si 77 318 17 50 gis ngeen kii mélange bu yéeme la bu tey waar en plus yi ngeen doon wax dañu si doon laaj bien renforcer ko ba nga xam ni bu soobee yàlla daal li ma leen di ñaan nag mooy ku si jëlee bu samay kenn ku la ñaan bañal jaajëf